abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murid. bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini a'uuzu bika rabbi an yahduruuni saddid lisaani nawwir janaani safil amaani wa zid baraay barkeb borom Tuubaa barkeb sunu yaakaar tey ëllëg Muhammadu mi baa Xaadim bu ko defee rek nga xamante ni waa Touba Darou Khoudoss Mboro ñoo doon amal ak sant sëriñ bi ci xéwal yi leen sëriñ bi defal ci seen tolluwaay ci lépp li nga xamante ni xéwal gi nga xam ne sëriñ bi tawfeex na tañ xam ko te yàlla defal nu ban xam ko ñu mën koo sant te it nga xamante ni sëriñ bi kat day wax ci nuuru daari naan faraxta bayniya wa baynal kaafiriin jamaxta bayniya wa bayna shaakiriin nga xamante ni sëriñ bi kat daa wax ni yàlla teqee na maag ñu lu sant waaye boole na maag ñuy sant nga xamante ni xéwal gi li ñu Sëriñ Tuubaa tànn ñuy ak cantam jëfaluñ ko lu nu mel ñu xam ko yàlla tawfeexuñ ko bañ mën koo xam jëfal ko ak cant gi nga xamante ni ñu ngi ko amal bisub tey jii nga xamante ni ci wàllum liggéey beeg ci wàllu xëy nga xam wàccaay nañ wàccaay démb lañ mujjee def guddik maam Cheikh nga xamante ni dem nañ saam goo xamante ni am na pëseef te am na tolluwaay bisub tey nga xamante ni mooy doon cant gi ñun ñi fi ci wàlluwaay mi nga xamante ni liggéey bi maam jaar na yoon ci gépp côté gars yi awal nañ ko ci gépp côté ci liggéey sécurité bi tamit gars yi awal nañ ko ci gépp côté liggéey bi jaar na yoon te it murit taxaw gu am doole taxaw nañ ci pëseef taxaw nañ ci ak xaal te it ñu woo ci ay jànkat yoo xamante ni yu murite yoo xamante ni war nañoo ñëw tey ji fësal seen yéene ci bis bi nga xamante ni ñu ñëw fësal seen yéene ci bis bi nga xamante ni lépp rek li nga xamante ni waaye aajoon ci ak cant sëriñ bi xamal nañu ban mën koo taxaw di ko sante nga xamante sëriñ Saliou ko day wax ni naan ak cant boo koy woote da ngay taxaw ci digg mbooloo mi ren de berne waxal xéwal la yàlla defal nga xamante ni kat sàtt cant yooyu matal nañ ko gars yi wut nañ aw nag boo xamante ni 600 000 lañ ko jënd nga xamante ni maam nagu wurite ginaar it ak xar lu ne def nañ ko ci wàllum bernde ci wàllu li nga xamante ni liggéey bi taxawee nañ ko taxawaay gu murite goo xamante ni maanaam kawe na suñu njot nga xamante li Sëriñ Tuubaa li Sëriñ Tuubaa naan oma tànk gën a naan maa salaami li yu xaale du xaat ko am suñu sini bi yoon ma xat ñun waa Darou dañ koy dëggal ñun waa Darou de damay wax ni taggunu suñu bopp waaye sëriñ bi defal nañ loo xamante ni xamuñu am li Sëriñ Tuubaa naan inna lazi mina ilaahi xus déel naan ci yàlla loo xamante ni musaf ak nekk feeñ fit ma li naan li gaa naan zahara xaq bi laa ijfaay di sa taan nuuri bi laa jafaay li nga xamante ni naan dëgg feeñ na waaye dëgg feeñ na fii ci Darou nga xamante ni murit gaa yi ñu ngi doxal yoon wi xasida gaa yaa ngi koy lemmi loo xamante ni jégg na dayo waxtaane sëriñ bi gaa yaa ngi ko def ci xilmul kutubi di ko def ci xilmul laddunya téere bi gaa yi jàng ak téere bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ñu koy xamal ci lul téere li Sëriñ Tuubaa xafistama sina an defaatiri falaatugoon an xidmati bi faatiri maam mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi defal nañu xéwal dot nañu xéwal waaye nag alhamdulilahi ba béywuñu ngi bañ koo sant alhamdulilahi ba xam nan li ñu sëriñ bi defal ban mën koo sant kon nag danañ ko doxal danañ ci nekk nag yàlla nañu Sëriñ Tuubaa teel boppam ci kàttanam ci léppam ba nga xamante ni duñu bew duñu réew danañ ci nekk di ko nekkal ba jóge fi suñuy sët nekk ci ba jóge fi ñeneen ak ñeneen nekk fi kon nag liggéey bi nag moom maam dañu jox Sëriñ Mbàkke rek bu ko defee mu yaatal liggéey bi ndax moom mooy jure ñun waañ wi bu ko defee ñu jox Sëriñ Mbàkke jàllal suñu Xaadim barke borom Tuubaa sadit lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay barke borom Tuubaa dinaa bañ sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi tey santaat Sëriñ Tuubaa sant gu tal ne gi ñu sant yàlla tey dee la njëkkal soxna Jaara Buso tey dee la war ma Cheikh Ibrahima Fall waaw comme ni ko murid di waxee rek muy mel na maanaam Sëriñ Tuubaa daa feeñalati ay ndamam ci ñun barki Sëriñ Tuubaa ndax ku ne xam na ni fii ñu toll ci ay at waaw ak nii nga xamante ni ñoom la ñu Sëriñ Tuubaa teralee teraanga ju yaatu ji ju rëy ji moo waraloon maanaam li gars yi di def ak cant nga xamante ni aada lañ koy def ku ci nekk di amal ak cant ci aada ñun Sëriñ Tuubaa teral nañu dimbali nañu ba nga xamante ni cant ñu ci aada waaye dañoo di yëg defal gi ñu Sëriñ Tuubaa defal ak boole gi ñu boole ci boppam te xam ne jomboon na lool barki Sëriñ Tuubaa loolu ñu yëg moo war ñu amal ak cant suñu digganteeg moom waaye cant gi nag Sëriñ Saliou Mbacke moo ñu jàngal ak cant shuhuduna min zil jili ni xamul sant kat da ngay rendi bernde waaw comme ni ko saay waxee murid bi muy maanaam nagu 600 000 lañ jënd barki Sëriñ Tuubaa buy peser 500 kilos ànd koog 25 ginaar waaw ak xaru 85 000 waaw te loolee maam mooy dëgg-dëgg ak cant moom dañuy rendi berne dëgg tey bégale taxaw sa diggi maas wax li la yàlla defal ñun bu ñu xoolee xam ne Sëriñ Tuubaa defal nañu barki Sëriñ Tuubaa ñun senn saa amul murit
lu muy def te du ci yëg sëriñ bi ñun loolu nag sëriñ bee ñu ko dimbalee suñu xol yi nga xamante ni moo gën a seer ci ñun ndax yàlla dañuy xajuma ci asamaan xajuma ci suuf ci xolub doomu aadama bi sell laa xaj yàlla nag moo ñu dimbali ba sellal ñu suñu xol ba pare di tabbiwaat ci suñu biir loolee la ñuy yëg ba di ko ci cant moo waral tant yi moo waral murid yi nii ñu yànjee yees peq waaw ngir sant sëriñ bi waaw sëñ bi xéewal yi yaatu na santaat nañu bu baax a baax sëriñ bi ñi ngi tuubaat bu baax a baax barki sëñ Tuubaa suñu xol yi daa fees waaw waaye ñi ngi ñaan bisu set yàlla nañu yëg sëñ Tuubaa waaw yàlla nañ ci sax bu baax a baax ñi ngi bëggaat bu baax a baax tey jaalelewaat kàddu yi waaw tey santaat ñëpp tey santaat sëriñ Mouhamed Thioune mi noonu baax Xadim waaw nii ñu mel moom moo ñu ko def barki sëriñ Tuubaa ruqawu sew wii ku ne xam ne Daaru Xudoos daa làq lool barki sëriñ Tuubaa mu nekk fi di wéetal sëñ Tuubaa te ba ñu dikkee maam yaatal ñu ci boppam bëgg ñun ñu gën ko nii ñu mel mooma te nag man laa yaskuru naa sax laa yaskuru laaha kenn du sant yàlla te santoo nit te nag du nangu sax cant mukk fii ak jaarale woo ca kamu jaarale xéewal gi ci moom la jaarale xéewal gi moom moo ñu def nii moo ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér barke Serigne Touba waaw ñu ngi tuubaat bu baax a baax te bëggaataat bu baax a baax ci jotaay bi te di ko bëggee xanaa ñu jàllale sëñ Abdoulahi mu jàllale ay kàddu. salaamaaleykum mbokk mbirit maa ngi ziar tey tubaat bi wér a wér a wér waaw tey santaat sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér tey santaat sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér di wax jërëjëfati borom Tuubaa jërëjëfati borom Tuubaa jërëjëfati borom Tuubaa jërëjëfati borom Tuubaa waaw ndax dañuy santaat bu wér a wér waaw ndax maanaam lii dafa jombe barke borom Tuubaa lii dafa jombe lool ndax maanaam boo xoolee ruq bii ñu nekk comme ni ko sëñ Mbàkke waxee fii di Daaru Xudoos ruqe lool lu ne di fi xew ñu suñuy morom lu ne am fi ñuy gis lépp di si teg suñu bët caaxaan bu ne am fi ñu si teg suñu bët lépp ñu wan ko ginnaaw dëgg ma lu dul jëmmi Sëñ Tuubaa ji maam loolu jar na sant bay xottiku li ko gars yi di waxee jar na sant bay xottiku maam moo waral lii lépp ngeen a gis baas yeeg tant beeg maam muriti ni ñuy yànjee lépp daal di tawfeex ñuy santaat Sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér maanaam man daal li ma wax rek sama xol dafa fees daanaka ba mun maa wax lu bari waaye man bala maa jàllale cant gi rek damay santaat sama jëwriñ muy Seydina Mouhamed Thioune Minanu Baax Xadim di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér Thioune ndax nii ñu mel moo ñu ko def te duñ rusa taxaw fenn di ko wax ndax ba mu koy def suñ jëmm yi rusu koo def suñ jëmm yi te booba ñoo ngi mel nu ne daan caaxaan nu ne mu fexe ba xëcc ñu si Sëñ Tuubaa di ñu neexal di ñu tàggat bàyyi ñu suñ teyu bakken xuttatuñu defuñu dara dóoruñu saagawuñu dañoo de bàyyi ñoog suñ teyu bakkan di ñu tette bañ xamal ñu liñ war a xam ba maanaam luy xam-xam si Sëñ Tuubaa rek mën na ni ñëwuñu si góor fii ak foo mënti xalaat ñëwuñu si kenn te lépp muy jëmmam jooju may daanee laat kàddu yi di santaat murid yëpp. waaw boo ko defee rek murid yi moom daanaka dañoo toll foo xamante ni seen tolluwaay daa mel maam seen xol fees na fees goo xamante ni liñ bëgg wax sax mënuñu ko wax waaye li ma jàllwaat sama wax muy ku baax ki ñuy sant comme ni ko sëñ Balla wax rek moom defal nañu loo xamante ni mëntuñu ko wax te ëpp na ci ñun ñu koy wax xanaa kay dañ koy ñaanal rek suñuy jëm sa ab jëmam nañu gën a suñu jëm maam nañ koy sonnal di ko guddee di ko bëccëgal bu ko defee xanaa ñu wàcc foofu kàddu yi tey tubaat bu baax a baax ba ca kanam a kanam liggéey bi nag maam ca kanam la waaw bu ko defee murid yi yegg si ñu waaw daal di wéyal rek fa seen nit ñokkale jëm ca kaw